waa kay jërëjëf suñu Fallu amin allahumma amin yal na yàlla nangu ñaan yi yal na yàlla nangu ñaan yi teew nañ ko lool yal nañu yàlla saxal ci siraatal mustaqim saxal ñu ak njub leeralal ñu xool ya xel yi sarax ñu gërëm bu sax dàkk te saxal ñu jëf ju baax ju mu gërëm yaa ngi wax ne yaa ngi laaj ba xam lan mooy as-sunnati nuyoo ndax asalaamaaleykum wala asalaamaaleykum wa rahmatullah loolu la ci nekk benn xadis Imran ibnu Husayn muy xadis bu wér ñu daa wax ne dañoo toog ci yonent sallam benn waaye ñëw daal ne asalaamaaleykum yonent bi daal koy delloo nuyoo bi waaleykum salaam wa rahmatullah waaye toog yonent bi daal ne ashr maanaam fukk nes ki keneen ñëw daal ne asalaamaaleykum wa rahmatullah yonent sallam daal koy delloo nuyoo bi waaye toog yonent bi daal ne ishrun maanaam daal ne ñaar fukk keneen ki ñu toog tu keneen ñëw daal ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yonent fay comme nuyoo waaye toog mu daal ne fanweer maam salaasun 30 loolu ñu dégg ci ne kon nit ki bu yemee ci benn jul bu njëkk bi day ma xasru xasanaat fukki tuyaaba asalaamaaleykum fukki tuyaaba boo ne asalaamaaleykum wa rahmatullah am nga ñaar fukki tuyaaba boo nuyoo ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu am nga fanweeri tuyaaba waaye on wax nañ sib nañ nag ëppal gi wa rahmatullahi wa barakaatu teg ca daal dañ koy sib waaye alxuraan daa wax ne wa izaa xayyitum bi taxiyya fa xayyu bi axsana minhaa aw rudduuha am nuyoo sañoo nuyoo lu gën a gàtt wala borom nuyu woon da nga koy nuyu lu toll comme noonu mbaalu ko ëpp bul ne asalaamaaleykum sañoo ko ne waaleykum rek yam ci nekk waaleykum salaam munta ñàkk wala nga tekki wa rahmatullah bul la asalaamaaleykum wa rahmatullah sañoo ko ne waaleykum salaam képp yam ci nekk waaleykum salaam wa rahmatullah la gën mooy nga tekki wa barakaatu boo yemee ci wa barakaatu nag foofu nga mën a yem moom ilahi xaddu taxiya bu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ne ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu kon loolu ci ngay déggee ne ilqaa u taxiya gi mooy ilqaa u salaam rek moom mooy sunna si léegi nag kemtalaay ni ko gën a yaatal mooy kemtalaay ni teeya ba ji di ëpp rek wallahu taala ahlam bi sawaab waaw jërëjëf waaw lii de baax na ci lool déggu moom li nga laaj kon maa ngi jàpp yaa ngi laaj ilqaa u taxiya mooy wax asalaamaaleykum rek waaye fekkee comme génn ci julli moom ñetti xadis ñëw na ci am na xadis yi wane ne dañ naa asalaamaaleykum wa rahmatullah xadis yi bokk na ci ñi ko jëfandikoo imam ahmad bin hanbal mosama bi ñoom lay jëfandikoo asalaamaaleykum wa rahmatullah ñëw na ci yeneen xadis jaabir ibn samura bu wane ne yonent na dafa ne asalaamaaleykum képp yam ci bokk na jëfandikoo xadis boobu imam malik am na it xadis boo xam ne ibnu hajar asqalaani yi dëgëral na ko ci bulughul maram wax ne mooy boo xam ne day asalaamaaleykum ba ci wa barakaatu ji sax foofu moo la ñett yëpp dañuy wax ne bu ci waaye rek wax rek baax na bu ci nekk sax na ci riwaay boobu bu ci di baax na waaye bu dee Maliki ñoom asalaamaaleykum ci képp lay jëfandikoo léegi nag bu dee ci yenn mazahib bi imam bi faaw musulmal ñaari yoon asalaamaaleykum wa rahmatullah ci ndeyjoor asalaamaaleykum wa rahmatullah ci càmmoñ bu dee ci juróom Malik imam benn yoon képp luy sëlmal asalaamaaleykum ci côté ndeyjooram maamum bi ñaari yoon bu fekkee mook imam kese la asalaamaaleykum ci lay joram muy bi ko génn julli asalaamaaleykum junju imam fekkee nag am na kenn ku féeti càmmoñ ci ñu doon julli mu ne asalaamaaleykum ci càmmoñ muy ñetti yoon léegi nag sañ nga jaawatle bu fekkee comme imaamum nga ci musamay sañ nga sax ne asalaamaaleykum ci sa ndeyjoor bi ngay delloo nga asalaamaaleykum wa rahmatullah loolu da nga dara newu ci waaye daa ku ne li bu ko wax ne mooy man nga ne yëpp sax na ci sunna asalaamaaleykum sax na asalaamaaleykum wa rahmatullahi sax na wooy itam wallahu taala ahlam bi sawaab wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu